sallallahu alayhi wa sallam alquran yi moo ko wax léegi kon indi leen benn saar wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi bu fekkee da ngay sikki sàkk ci li nga xam ne ñu ni yàlla ñoo ko wàccee suñu jaam bi di Muhammad kon faatoo indi leen di sóorale si ab saar bu misli bu mel ni alquran la am bu nga def mu del waxal moom yàlla beneen aaya ne la inik tamaat insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haasal quran laa yaatuuna bi misli yàlla mu ne ba ngeen dajee woon yéen nit ak jinn yéen ñëpp ngeen bëgg a indi lu mel ni alxuraan yàlla moom duñu ko indi yéen ñëpp laa am yéen dajoo kon alxuraan kenn mën indi lu mel ni moom mu ne mu commencé luñ xereñee la fa maa tubqi na desalut min subbahin ci benn lënt alxuraan baw dara yaa ko ñàkk xam maanaam sax xam ko moo yem fii alxuraan baw dara moom dara la baw ñoo ko yaa xam ne fii sama xam-xam yam rek sa xam nga yemee ko rek xamal foofu rek waaye bu si keneen xamee leneen dañ ko wéddi mu ne ñoo sotti ci biir lënd li si xaaxi ñeel borom ak dëngoo mooy borom ak jàng waa maa yëpp te defu sàkku mi xakkam di ko benn àtte nee na lépp lu ñu àtteewoo rek ñu ngi alxuraan lépp lu ñu àtteewoo rek ñu ngi alxuraan amul dara benn àtte bu ñu àtte du nekk alxuraan lépp lu loolu moo commencé lu ñu xereñee la fa maa tub xëy du sàkku desalu kon laaw ñu sotti ci lënd li si xaaxi ñeel borom ak dëngoo wa maa tëb defu sàkku mi xakkam di ko ci àtte wëlu si alxuraan su àtteewoo daa àtteewoo ci alxuraan bàyyiwu dara nee na maa xuribat qattun ila haada min arabin haadal ahadi ilayha mulqiya zalami maa xuribat mostu xarewaale mu alquran qattun mukk ila haada ndede delloona min arabin di ko ci kamay xaret haadal ahadi gën caa noonoo ci noon ilayha damay xol jaxam nee na haadal ahadi gën caa noonoo ci noon ilayha jëm ci alquran mu la xiya salami ci woowatu jébbalu nee na alquran amul kenn koo xamante ni ñëw nga di dàggasante ak moom bu dul alquran delloo la maanaam moo lay gañ la boobu maanaam ku ñëw di xulóo salaam bu alquran wàcce rek salaam moo lay dóor moo lay gañ maanaam ku ñëw ne alquran du dëgg wala alquran yéen di ko fent wala nangam ak nangam su aaya wàcce da ngay xam ne alquran diine du waxu yónni bi ay waxu yàlla kon alquran mosu xaree kenn du dul gañ na benn nga daw wala nga jébbalu rek loolu maa xóori ma su xarewaat ma su xare mu alquran xattul mukk ila xaala ndara dellu na min xaala bi tukki ci xare aadal aade gën caa nooroo ci noor loolu noonu alquran saa bu aya wàccee alquran moo lay gañ illihaa jëm ci moom moo xeesal si amatu jébbalu benn nga jébbalu wala nga daw rek raddat delloo na moom alquran balaa xatuxaa fasaa xam nga daawatal mu xaari bi xoote aji gaarlanteeg moom nee na ku ñëw di gaarlante alquran man di ko wéy ji daal di wax ne alquran daal lu ñu woy la naa nga naa nee na alquran mu lay dellu dan la mu lay gañ ndax alquran balaa gi ci nekk maanaam fasaa gi ci nekk loo fasaa ci wax ci wëy alquran moo la gën a fasaa dama ne raddat delloo na balaa xatuxaa fasaa xam nga daawal mu xaari biha wooteel aji gaarlante ak moom mais ku ñëw pour gaarlante alxuraan di xulóog moom pour wane alxuraan daal wax nit la daal mën naa wax ko lu mel ni moom da nga daw ne delloo ko nu mel mu ne radal xuyóori comme delloo aji fiir yeddal jaani si loo aji tooñ an lu xoromi ci góor comme góor gu ne am këram yor ay jigéen yi fa nekk góor ñëw fa soxla bëgg a caaxaan na ñoom daal na ngi di génne ki dàqee kër gi ñun alxuraan tamit ku ñëw di gaarlante moom noonu la lay dàqee ku fiir daal damay dàqee ñi ñëw këram si doomam yi mu ne alxuraan tamit soo ñëwee di gaarlante moom noonu la lay dàqee radal ku yóolu comme delloo aji fiir mooy ku fiir rek ya dal jaani loxo aji tooñ xam nga lu am ci guru moom